dikk balaa ñoo dugg ci thème bi ci njëkk mooy mbirum doomu Cheikh Yérim boobu damay fàttali rek sénégalais yi benn wax boo xam ne moom journaliste bi moo ko waxoon après nag ñu jàngat ci ñu bàyyi xel. léeg-léeg da nga gis koo xam ne mi ngi volonté wu jël doomam ni daf koy yóbbu ca daara ja wala bërëb bu mu yaakaar ne mën nañ ko yaral doomam mu toog seetaan télé déglu ko mel ne Cheikh Yérim mu wax ba découragé loo ko. damay fàttali ndax fàttali lu am solo la. jamono coowu centre redressement bi mu jógee ci mbirum sëñ Modou Kara bi seetaan naa ko xëy na li Serigne Cheikh doon wax tontu du forox tey la tontu bi di jot bi mu ciy analyser wax na ci wax joo xam ne nii ku jël sa doom yóbbu ca daara ja da ngay yëg ne waa man mbaa defuma erreur kon mooy bi mu wax ne na parents yi bàyyi jël seen doom di ko dénkaane jël sa doom di ko dénkaane ak di ko joxe doom dafa war a nekk ci wetu waajuram baat boobu dafa war a nekk ci wetu waajuram wax jeeg ni mu ko wër-wërloo ni mu ko jàngatee yépp mooy ñi nga xam ne jël nañ seen doom ne ñi ngi koy jox moo xam sëriñ ba lañ ko jox ak nu mu sëriñoo ka tudd sëriñu tarbiya baat ka tudd sëriñu jàngalekatu alxuraan ba waratu la nekk fi jamono ji toll sa doom da nga ko war a yoral sa bopp tey bu ñu daggaatoon vidéo boobu delloo si ko tegalaat ko Cheikh Yérim ñun tamit danañ ko poser question bu mel ne ba mu waxoon waajur ya ca jamono yooyu ne waajur yi nañu bàyyi jël seen doom di ko joxe léegi ñun boobaa ñun lan lañ koy wax ci lii nga xam ne ñi ngi ciy tudd doomam bu waxuloon loolu nag xëy na duñ ko fàttali lii mais lu mat a fàttali la ndax wax ji dafa am ñu mu adressé woon wax ji direct te ragalu ko jël na courage am wane na ñi jël seen doom di leen yóbbu ci ay daaraaki sëriñu tarbiyaaki yu ni mel dañoo war a bàyyi lu mel noonu ndax jamono laajatul nga jël sa doom ne yaa ngi koy joxe sa doom yaa ko war a yoral sa bopp yaa ko war a yaral sa bopp waaw léegi doom ji dëkkoon Mbuur wala Mbuur ñuy wax ne fa la nekkoon ndax mi ngi woon ci loxoy baayam ndax baayam moo ko téyeloon boppam doon ko jàngalal boppam diggante ba nga xamee ne jóge na ca école baat dem na ca kër ga dellu si ndax diggante boobu mu nekkee ca loxo jàngalekat ba tuddul dénkaane pourquoi yow am nga pouvoir bu toll ne sa doom mën nga koo jël dugguma ci feewu li xew de damay delloowaat mbir yi ca ginnaaw ñu am analyse u comparé ki doon wax ne waruñoo jël doom di ko dénkaane moom léegi pourquoi moom doomam mu nekkoon ci ay loxo yoo xam ne nii moo xam Mbuur la dëkk moom ci boppam moom Cheikh Yérim doomam doon jàng si di wàcc le fait que dem na école ba ñëw mën nañ ko tuddee dénkaane ci kii jàpp dénkaane mooy leneen ndax période bi ko professeur bi di jàngal da nga koo dénk mu am lu muy def ci moom diggante bi moo xam 4 heures de temps la wala 5 heures de temps la que le dénkaane doomam 5 ans la wala 10 ans la lu ci mën ki am dénkaane la ndax la mën a xew 5 ans moo mën a xew diggante bi ci 4 heures de temps bi léegi pourquoi nga bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi doom waroo koo jël jamono ji ne yaa ngi koy dénkaane te am na ñu bari ñu gëm loolu fi mu toll nii te façon message yu mel noonu moo tax ñu koy gëm mooy sa doom da nga ko war a yor waaye jël sa doom di ko dénkaane loolu dafa xewi jamono ji laajatu ko waxoon na ko ma jàpp wax ji dégg bu baax fi muy waxee moo tax immédiatement bi ma déggee lii xew ma ne ah waaw moom lu tax deful lam doon wax mooy doom kenn du ko joxe fi jamono ji toll léegi nag mu des lan moo xew ndax moog doom ji ñoom ñoo dëkkoon wala dëkkunu loolu leneen la su fekkee moom doom ji daf ko jël bàyyi woon ko Mbuur nekk fii Ndakaaru kon mbir mi gën a ci naa yaatu kon mooy kon moom la mu doon wax ne doom waroo ko jël di ko dénkaane kon moom toog na Ndakaaru bàyyi doomam Mbuur kon tamit loolu ndax sénégalais la toog den wax loo xam ne gëmoo ko la te loolu dañ ko war a arrêté li indi nag ma dellu siwaat ma delloo siwaat wax jooju mooy wax ji daf ko adressé woon ku mel ne man dama am ngëm-ngëmu sama doom war naa ko yëkkati jox ko Oustaz Birama pour mu jàngal ko mu bëgg a dugal sama xel ne loolu dafa xewi waratoo jël sa doom ne yaa ngi koy dénk kenn sa doom yaa ko war a yor yaa ko war a yaral sa bopp yaa ko war a téye théorie boobu noonu le moo dul dëgg ci Sénégal ñun nekkuñu Europe nekkuñu États-Unis Sénégal gii la ñu nekk sa doom da nga koy yor am loo yëg ne mënoo ko def ci moom nga am koo yaakaar moo xam sëñ Modou Mbuub la wala sëñ Fallou Sène la wala kumu nga am loo yaakaar ne mën na ko def ci sa doom nga yëkkati ko jox ko sa doom ab diir mu defal la ko ci sa doom pare delloo la ko loolu Sénégal ñu bari loolu la ñuy dundee am na koo xam ne sax yóbbuwul doomam ca daara ja mais mi ngi ko yóbbu rek kër benn nijaayam wala maamam pour mu yaral ko léegi nga bëgg a toog ci télé bi gëmloo sénégalais yi ne loolu dafa war a xew yi dafa war a dakk waratuñu jël doom di ko dénkaane ndax jamono laajate ko ak yu baree bari yoo xam ne nii waxoon na ko ca ci jamono jooju léegi ki toog di la wax loolu ba nga ne wax dëgg fa yàlla
lii Cheikh Yérim wax moom ànd naa ci doom waruñ koo dénkaane léegi kooku doon la wax loolu jamono jooju nekkite doomam nekkul ak moom léegi après kooku noonu la ngay gëm waxam yow sa doom doo ko jël yóbbul ko ku la mën a yaral mais moom doomam mi ngi ko jël yaakaar ne am na fu mu ko mën a yóbbu pour rawale doomam nañu bañ a nax sénégalais yi nañu yeewu ci Makhtar Sarr mi ñuy seetaan lim lay wax la ñuy jël ak la ñuy delloo ku gis ne sa doom mënoo koo yaral sa bopp fa nga yaakaar ne mën nañ ko fa yaree yóbbu ko fa moo xam daara ja la tudd daara tarbiya la tudd sa nijaay la tudd sa maam la tudd sa xarit la tudd koo yaakaar ne am na lu mën a def ci sa doom luy tax mu rëcci ci tentation yii di ñëw ndax génération ndaw ñii ñuy tudd tey ci yu bon yu bari yii ñu leen tudd yu baree bari am na foo xam ne bu ñu leen fa jaarale woon ci wàllu tarbiya bu ñu muccul 100% mën nañu mucc 80%. ndax nekkul ko dem daara ja rek raw nga. nekkul ko dem te daaray tarbiya ja rek raw nga. waaye nag pourcentage yi bu ñu koy xool. danañ gis ne pourcentage ña génnee ca daara ja ni ñu muccee bokkul ak ña génnee feneen nanu muccee. foofu la ñuy waxee waxuñu 100% boo yóbboo sa doom ñu yaral la ko ca daara ja am nga li nga bëgg ci moom du def naka su dul noonu. mën nañ ko yóbbu ci daara ja mu def naka su dul noonu. mais pourcentage bi la ñuy xool. kan moo ëpp ay résultats ci wàllu yar. ñu comparé daara ji ak école bi foofu la ñuy comparé mais nekkul ne daara ji dafa mat 100% wala beneen yaraatekat ba dafa mat 100% ñiy essuyer nañu mais li mat a fàttali ci situation bi mooy tey yu mel ni nii ñuy tudd xale bi di ci tudd yeneen i xale yu ci bari fa muy xewee am na loo xam ne responsabilité waajur yi mi ngi ci léegi nag koo xam ne nii ci jamono yaa toog matagul 6 mois ndax wax ji ay 6 mois 7 mois lay toll tey ci suba rek laa nekk delluwaat ginnaaw di toppaat intervention boobu mu defoon ndax bi mu amee immédiatement jàppoon naa wax ji te ma xam ne wax ji fi mu jëmoon wax ju grave la mooy képp ku jël sa doom yóbbu ci daara wala daaray tarbiya wala foo ko mënti yóbbu loolu dafa war a xewi ndax jamono laajatu ko nit ki waxoon loolu ak rigueur bi mu ko waxee woon ba nit mën ko seetaan découragé tey moom mooy toog ñu ne doomam ma nga woon mbuur fa la doon jàngee am na nangam ju xew mais léegi kooku ñun lan lañ koy wax bu boobaa ak moom la mu ñu doon digal atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al kitaaba afala taqilun li ngay digal nit ñi ci lu baax wax dëgg bul ci fàtte sa bopp donte yéenewuñu nag wax dëgg fa yàlla li ko dal ndax li wolof di wax àdduna moom bu dafa mel ne weeru koor boo xam ne ni jant ba soogul weeru koor bu jant ba soogul nag juubu weesuwul ba tax na du dañ ñaan ndokk wala bett ñoon yàlla tere ñu ngi ko ci massaw bu baax a baax di ñaan yàlla mu saafara ko te waajur yi nga xam ne tamit ñoom la seen doom mbiri dal ci moom yàlla may leen xolu muñ li ci yoon wax yi tamit ñu bàyyi ci xel rek ngir équilibre mën a am ci côté bu mënti doon loolu la ñuy wax ci wàllu googu fi